en tout cas, de donner ce joyau à la population grand-yoppoise. Après d'autres chantiers, est-ce qu'on peut savoir le coût et l'estimation de la durée du travaux? Bon, pour le coût, je préfère qu'on laisse jusqu'à l'inauguration définitive. Nous sommes aujourd'hui à une réception provisoire. Maintenant, ce qui est important pour moi, aujourd'hui on a augmenté le plateau médical de cette maternité. C'est une maternité qui n'avait pas de crèche, qui n'avait pas de labo, qui n'avait pas de salle pour échographie. Maintenant, actuellement, on a tout ça ici dans la maternité. Maintenant, la durée des travaux, c'est 1 an, 6 mois maximum. Mais ce qui est important pour nous, aujourd'hui, on est là pour faire des sessions provisoires, pour que dès demain, les gens peuvent venir ici pour consulter, pour se faire soigner. À quand l'inauguration carrément? Maximum d'ici 2 à 3 mois, parce que ça reste le logement de l'ICP et la morgue. Comme vous le savez, actuellement, on a 3 salles d'hospitalisation avec 6 lits de chaque salle. Ensuite, un laboratoire, une crèche et une morgue. Donc, par rapport au laboratoire, le laboratoire, c'est un laboratoire qui aura la capacité de faire pas mal de tests qui concernent les femmes enceintes. Donc, c'est un labo vraiment moderne. Ensuite, on a une morgue à l'écart, on a aussi une crèche et 2 salles d'accouchement. Je pense, pour moi, c'est très important et intéressant. On est très heureux et très comblés d'être là parce que pour nous, notre devoir, notre rôle, c'est de respecter les promesses tenues au moment du campagne électorale. Vous avez rappelé tout à l'heure l'importance de la mairie de Dakar, la ville de Dakar. Effectivement, le président de la République voudrait supprimer cette ville de Dakar. Quel est le sentiment que vous avez? Le président a cette intention uniquement pour liquider Dakar. C'est ça son vœu. Mais pour nous, Dakarois, nous savons tous que la ville a des compétences que les communes n'ont pas. La ville, elle, en tant que ville, a des prérogatives que les communes n'ont pas. Maintenant, pour nous, l'idée de supprimer la ville n'est pas à l'ordre du jour. Pour nous, on doit tout faire pour renforcer les moyens de la ville, renforcer ses capacités pour que cette ville-là puisse accompagner les communes. Voilà. tey ngeen mel na li nga xam ne mooy joyau bi nga xam yaa ngi koy jox askanu Grand Yoff est-ce que mun nañ xaar xam la ñaata temps ngeen koo tabax ak coût bi ak fan lañ mën a lan lañ mën a xaaral. waaw jàpp naa ne tabax bi ay 1 mois 1 an 6 mois lay tollool maintenant coût bi nañ ko pousse ba si réception ba si inauguration bi tey dañuy defoon réception provisoire dañ ko jëlandi pour nit ñi mën a liggéey parce que dañ ko soxla woon. maintenant li si am solo si ñun tey même du sax jël bi mais li fi nekk léegi ñëpp xam nañ ne bu njëkk ba. amul woon morgue amul woon crèche amul woon laboratoire amul woon salle pour échographie tey am na une morgue am na un labo am na des salles d'hospitalisation am na 2 salles d'accouchement loolu am na njariñ am na tey fu ñuy defee échographie loolu mu ëpp solo li des nag mooy ñu xool maintenant comment s'organiser pour lépp loo xam ne ko war a yokkaat ñu yokkaat ko si boo ko defee seen bopp suñu idée ñun mooy Grand Yoff autonome si côté santé li nga xam ne suñuy compétence dafa la yem Grand Yoff bañ ko jéggaani compétence boobu mu yem nga xam ne mairie Dakar président Macky Sall bëgg ko supprimer ban sentiment nga am par rapport ak loolu. pour man loolu la ko def rek pour politique moo tax mu def ko mais xam nañ ne la ville de Dakar am na lu mën lu commune mënul ay tali dafa diis ville de Dakar moo ko doon defar communes yi ay stade dafa diis moo ko doon defaral communes yi maintenant pour man su fekkee dañoo bëgg a def décentralisation bu dëgër bu wóor bu ñëpp ànd nañu bàyyi affaire politique yi fële defar liggéeyal Sénégal liggéeyal suñu réew. bañ a parparloo mais président su waxee ne daa bëgg supprimer ville de Dakar foo dem dans le monde am na ay ville am na ay maire wax ma benn dëkk bu amul maire ville amul mais xanaa kon day jël Sénégal di la ko ginnaaw 60 ans en arrière et je pense que da koy wax nii rek mais yaakaar naa du ko def parce que bu ko defee dina wàccee boppam d'une façon boo xam ne kenn du mun comprendre le président def